mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nag tey Serigne Fallou lay waxtaane moom Serigne Touba waaye mbokk yi dama bëgg sama mbokk taalibe murid yi dama bëgg ñu dem ca Mam Ndox TV abonné ci YouTube bi ndax dama bëgg 1000 abonné ci Ndox TV bi di ñaan nag ci barki Serigne Fallou yéen mbokki taalibe yi ngeen jàppale ma ci loolu li may waxtaane ci Serigne Fallou nag mooy keroog Serigne Touba ba ko sunu borom waxee ñëwal mu duyal la sa ndab te mu yanu ndabam la wuti sunu borom Serigne Fallou doomam ji daf koo topp te yëgu ko sunu moom Serigne Touba dem ba ci yàlla sunu borom wàcce ndabam la sunu borom duyal ko ndab la ba mu fees mu yanu dem Serigne Fallou wàcce basam sunu borom duyal ko moom Serigne Fallou ndabam la ba mu fees ndabal Serigne Touba la nag moom Serigne Fallou moom ñëpp a ko bokk waaye moom ndabam la ñu ngi ñaan képp ku sopp Serigne Fallou yàlla na la ca sédd ba mu doy moom Serigne Fallou. bi ci des bis jot na Serigne Fallou bàyyil Serigne Touba ab tool ngir ñu def ko ci jàkkay Serigne Touba ji Serigne Fallou xëyee Touba ñëw ci tool bi fekk fa sëñ Masamba ni ko Serigne bi tey de njéeréer yi dañ ñëw xëy si mu ne ko njéeréer yi mu ne ko waaw mu ne ko jàppal ma ci kenn indil ma ko sëñ Masamba yabala ñu jàpp benn njéeréer indi ko Serigne Fallou téye njéeréer bi di ko xool ba yàgg ni ko xam nga lu ma lay xamala tool bii dañ koo bay ngir jël xaas bi yóbbu ko ci jàkkay Serigne Touba dara lu ne yàqamu fi dégg nga li ma la xam ne ko doxal wax xam ko sa morom ya sànni njéeréer ba dem ànd ak yeneen njéeréer yi naaw génn tool ba kookoy Serigne Fallou maa ngi ñaan nag képp ku ko sopp maa ngi lay ñaan nga dem ci Mam Ndox TV aboneel ma te ngir jëmmi Serigne Fallou jërë ngeen jëf